لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. mbokk yi ñu ngi sant yàlla di nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam di rafetlu kaddu yi fi jib yëpp terminé si ci Cerno ak soxna yi wax sëñ Ousmane mi ak sëñ Omar ak ñi nga xam ne it bëggoon nañoo wax te doyloo denc seeni kàddu ñi ngi sant yàlla ci bés bi yàlla may ñi xéwal bi muy gone gi mu nekk ndollal ci mbokk gi nekk ndollal ci faydu bi nekk ndollal ci tariqa tijaan nekk ndollal ci Sénégal nekk ndollal itam ci l'islam loolu yàlla ko mën a def defal nañu ko sant moo ci war ñi ngi koy sant di ko ñaan itam ndollal ndax yàlla moo ne bu ma mayee ngeen gërëm danaa dolli kon ñi ngi ñaan xale bi yàlla na dund ci lislaam yàlla na ko yàlla may ngor yàlla may ko xam-xam yàlla may ko wërsëg yàlla may ko teranga yàlla boole ko itam mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la lislaam bi di tiitaroo di waxtaan tuuti wala ñuy ñëw ci ñoom Cerno di ko gërëm moom di gërëm Cerno Ismaïla mi di gërëm Cerno Omar ak sëñ Dramé ak mbooleem sëñ Ousmane ak mbooleem muxaddam yi nga xam ne ñi ngi teew fii ci jotaay bi ndax kenn ku nekk fii ci jotaay bi am nga dëkki cosaan am nga ay maam am nga ay baay ñu bari gental seen dëkk baay yi ñëw dëkk ak baay loolu ñu ngi ñaan yàlla yaakaar yi poussé kenn ku nekk pour mu def loolu yàlla na yàlla dëggal yaakaar yooyu yàlla bu ko yàlla itam tas te loolu itte bàyyi la woon 86 bi Assane de oote jotaay bi mu oote woon Maroc boobu maa ngi àndoon ak Alaaji Abdoulaye dañ toog ba guddi maak moom ci néegam mu jox ma benn dog ne ma dog bi bàyyi moo ma ko joxoon pour may ñaan ñi nga xam ne ñëw nañ wekku ci pay bi yàlla bu yàlla tas seen yaakaar ne ma wóolu naa la pour jox la ko kon loolu itte bàyyi la woon ñi ngi ñaan yàlla gën di dëggal loolu te fii kenn mënu fee ñëw ku dut ku yàlla bugg nga ñëw fi am na muqaddam bu mag ci Mauritanie daf doon waxtaan ak Baye ne ko man de dama jaaxle tuuti Baye ne ko lan la mu ne ko suñ àll bale ni mu jafee boobu 4x4 yi amut oto yooyu ñu daan wax te 45 olof di ko wax yaakaar naa xulumbaan xaw ma yooyu moo amoon ci jamono boobu ñun ñi bi ñuy yóbbu gànnaar ci oto yooyu lañ duggoon nga xam ne yoon wi baaxut oto yi dañ koy eb marchandise ba mu fees nit ñi door a toog ci kaw marchandise bi te yoon wi oto bi jaar léeg-léeg mu jaar ci ron sump moom ñi daan voyagé ñëpp ku nekk da nga gis mu amee ñaas-ñaas
buñ jubaan garab yi sump yi naar yi dañuy jël ay mbàjj muur ñu ko ñun pour bañ dégg yi parce que oto bi mënta dévier mënta jaar feneen naar bi na bàyyi ñun dañoo jaaxle parce que ñun suñ àll bale ni mu jafee sëriñi Sénégal yi dañuy góorgóorlu ba fekk ñu indi ay teraanga ceeb diwlin xaalis warga yére indil ñu ko parce que ñun suñuy bàyyi wala suñuy maam ñooy sëriñ yi Sénégal parce que Cheikh Mouhamadul Hafiz Achengueti moo jëlee tariqa bi ci loxo Cheikh Tidiane directement indi ko Mauritanie jox ko Seydi Mawlud Fall Cheikh Mouhamadul Hafiz moo jur ñoom Cheikhaani Seydi Mawlud Fall moo jur Sëriñ Aadi mi moom kër gi ci xay gi ci jàkkarloo kër Baye Mbaye Niass kon ñoom la sëriñ si daan ziyaare ji foofa di leen yóbbul teraanga yooyu mu ne bàyyi te ñun lépp lu ñu am fii Mauritanie dañuy takkaayu dugg ci oto andil la ko lu tax ñoom ñii mënuñoo gàttal seen voyage bi bañ a dugg ci Sahara bi ñi ñëw ziyaare si la indil la loolu ñi ñuy indil ñun ba fële te buñ ko indee ñun danañ ko indiwaat fii bàyyi daal di ree ne ko santal yàlla al ityaanu ila huna fadlullahi yutihi man yasha askanu ci pay bi du ittey kenn du ngóoray kenn yàlla koy may ku ko neex kon ñun ñi fi daje ñi ñëpp yàlla la neex ñi ñëw daje ak Baay jàpp ci moom xam ko itam ndax mos naa wax ñoom Sëriñ Aliou ca jamono ne leen sant leen yàlla ndax mënoon ngeen a ñëw ci àddina bi ba dem man ma door a ñëw wala ma ñëw ba dem yéen ngeen door a ñëw wala ñi dajee ci àddina bi te du ngeen ma xam te loolu da am na ñum dal ñi génn àddina njëkk 1900 ñëw nañ ba dem Baay door a ñëw ñi judd après 1975 Baay ñëw na ba dem ñoom ñu door a judd ñi dund ak moom te xamuñ ko bari lool at mi ñuy ubbi jumaa ji 2010 dafa am ñaari góor yu toog ci teeni jumaa ji di xool nit ñi di romb rek ñi ngi làkk naar ñi di làkk am na ay góor yu séeréer lañ kenn ki toog ba mu yàgg mu ne ko gis nga Sénégal bu kilifa génnee àddina dañ naan nelaw na waaye kii dama fa ne eew na parce que daal ñii di jaar fii te li ñuy wax yëpp làkk yi ni rowut ñun ndeke bi ñuy toog fii Saara njugaar yi xamuñ ko seetuñ ko gëstuwuñ ko tey ñu suñ doom yëpp taalibi lañ nekk moom ñu ngi leen di jël te ñun yëguñ ko sax kon nga xam ne la Baay waxoon fadlullahi yutihi man yasha mooy dëgg parce que ñoom ñooña dund nañ ak Baay ci jamono te seen doom yi dund ñoo ak Baay ci jamono ñoom doom yi nekk taalibi te ñoom nekkuñ ko dama fi dem gàmmoo colonel Thiam fële ci ndànd defe na fiñ toog noonu ci néeg bi ba gis jigéen ñi di romb tey ci nii di dem ma gis ci kenn mën a xaj na du moom mu rombaat ma oog ah ne ko kii du jaara mu ne ma ankañ suma tànt la suma rakk yaay la ah ma ne ko yow lay ut fi mu ne ma man colonel mooy suma cheikh murabbi ma ne ko lee yow nga dund ak Baay ci biir kër gi di dem néegam di ko xool di ko gis di lekk ceebam bi di jàngee ci courant bi di sangoo ndoxam bi te booba colonel mi ab Baay Faal la
ndeke moom moo war a nekk ki la war a xamal bàyyi moomu nga daan romb di ko gis dëkk ci këram gi di lekk lekkam gi di naan ndoxam xam nga loolu yàlla rek moo koy def te loolu rek a am solo nag ci àddina ak ci àllaaxira moo tax ànd ci yàlla mooy li wóor mooy li gën mooy li war a am itam kon nag ñi ngi sant yàlla bi mu ñu defee ñi dajeeg Baay jàpp ci moom xam ko dafa laaj nag góorgóorlu parce que Baay dafay wax ne may gu nekk cant ga dafa war a niroog may gi ki yàlla may ay millions su ko buggee def ci banque bi ci comptam bi tëj ko guddi gu jot mu téye kurusam gi wax alhamdulilah junne yoon kooku santut yàlla parce que cant gi niroowut ak may gi ki yàlla may xam-xam te balaa xamal kenn xaraf nga fay ko lu bari wala nga jaamu ko wala nga liggéeyal ko kooku itam cant gi niroowut ak may gi ki yàlla may kàttan itam bu buggee def kàttan googu ci mooy yàlla cant gi niroowut ak may gi kon yàlla ñu yàlla may cant guñ sante boole gi ñu booleeg Baay tem niroo ak may googu di ñaan nag comme ñëpp fii ay wàllu yàlla lañ kenn ku nekk def itte di ñaanal alamul islami mooy monde islamique difficulté yi bari na xeex bi bari na xay yi leen war itam bari na li ko waral nag du dara parce que christianisme muy chrétien yi ñoo dominé woon àddina bi ci diine demoon nañ ci 2 milliards yu teg tey l'islam mu ngi ci 2 milliards moom itam ay jullit ci àddina bi kon ñële danañ xaw a tiit ne kii la ma ko rawee woon yëpp mu ngi nii sës ci suma kaw kon xaaral ma indi pexe yooyu mooy indi attaques yi ñu attaqué yonent bi yàq gi ñuy yàq génération yi direct ak indirect parce que fépp fu jullit nekk am na pexe bu ñu fa dugal pour xatal l'islam foofu boo demee fële ci suñ côté bi muy Iran ak Arabie Saoudite ak pays golfe bi comme ñoom am nañ xaalis tubaab yi ci guerre lañ leen di dugal di leen jaay arme jël xaalis bi yóbbu ñoom développer seen réew yi tabax seen hôpitaux yi tabax seen industrie yi tabax seen lépp arme yi ñu leen jox ñoom ñi rayante ci benn danañ perte xaalis ñaar danañ wàññi nombre yi jullit yi suñ boor bii nga xam ne nag amuñ xaalis ñun ay feebar lañ ñuy indil comme virus bii ñëw muy Covid bi ak Ebola bi fi nekkoon Sida ñett yooyu yëpp dafa am ku leen liggéey Sida Angleterre ñoo ko defar États-Unis pardon ñoo liggéey Sida Ebola Angleterre moo ko defaroon virus bii di sonal nit ñi tey ci àddina bi muy Covid bi France ak CIA ñoo ko liggéey parce que du ay microbe diggante virus ak microbe dafay am bakkan di dund dafay am tànk di dox comme teeñ comme weteñ yu ndaw yooyu mais virus du am bakkan du am tànk du dox virus bu jógee fii dem fële rek kenn ko laal fii toxal ko yóbbu ko fële donc kon yooyu dañ koy liggéey ci laboratoire génne ko tasaare ko ci nit ñi objectif bi mooy lan mooy jël xaalisi nit ñi benn ñaar wàññi population bi parce que buñ calculer woon tey masque
2019 ak léegi liñ jaay ci masque ak liñ jaay ci antiseptique yi mooy liquide yooyu ñuy pompe ak liñ jaay ci vaccin yi kenn xamul ñaata milliards te bu virus bi amutoon duñ mën a jël loolu ci loxo nit ñi kon ñoom xam nañ li ñuy liggéey moo tax kenn ku nekk na ñaan yàlla bu wéetee ak boromam lii wër lislaam te waroon na ko bu njëkk yàlla musal lislaam musal yonant bi war nañoo mën a musalaat itam su fekkee toroxlu nañ ci kanamam ñaan ko mu dindil ñu ko Boko Haram wax naa ci suñ benn daje Turquie Boko Haram ci Nigéria la nekk ak Cameroun digg bu ndaw ak Tchad armée bu Tchad ak bu Nigéria ak bu Cameroun war nañ mën a xeex ak Boko Haram pour gagner ko sax biñ demandé France ne na leen dimbali ci information par satellite 50,000 euros la leen France laaj par 1 heure de temps mooy na kooku bëggut xeex ba bu jeex parce que bu réew yooyu dafoon ba signé loolu bu doon 100 heures la leen war a jox dana ko def 1000 parce que heure bu ne nga jox ko 50,000 euros mooy na xeex boobu du jeex Mali gii fukki at ak benn 45,000 soldats ñeent fukki junne ak juróom yuy jógee ci pays yu bari ci Afrique ak Europe di xeex ak juróomi junne rebelle 5,000 ci zone boo xam ne amul montagne amul forêt amul dara fu ñu làqatu mooy ne ñoom ñooñu ñuy xeexal ñoom ñoo leen formé parce que Sahara bi fu fi hélicoptère jógee da nga gis lépp amul garab yuñ mën a dugg làqatu fa amul montagne yuñ mën a dugg désert la rek sable suñ fa desee fukki at ak benn mooy ne xeex boobu ñoom am nañ ci avantage pexe yooyu nag yàlla rek ci mën a musal lislaam kon nag bu kenn xeeb boppam ci sa julli ci sa wirdu ci sa jàng alquran ci sa wéet ak yàlla sax ci sa xaatir yàlla musal jullit yi musal àddina bi ci pexe yooyu nga xam ne ñi koy def dañ leen a wóolu jox leen suñ bopp moo xam ay état lañ moo xam ay nit simple lañ parce que trahison foo ko déggee rek noonu du ko def trahison xarit moo koy def parce que noonu moom du la trahir parce que bëggut la amut ak yow contact mais xarit ngay wóolu mu trahir la mooy li ñuy dal ak européens yi fii am na doole ju leen yàlla may ñoo ñu colonisé woon li Baye daan wax nee na colonisation benn baaxu ci waaye bu français ci gën a bon ndax moom du nangu mukk nga fer daf lay def xale rek di jaar ci sa kaw di dem kon yal na yàlla musal àddina bi ci loolu yëpp di ndokkeel suñ doom bi ci teraanga bi yàlla jox ko di ndokkeel ay waajuram di ndokkeel soxnaam di ñaan yàlla yàlla nañ daje fii xale bi di wattu alxuraan yàlla nañ daje fii ñu ne moom la ñuy muur yóbbu ko kër borom këram yàlla na ko yàlla may ngir lu barke ci lislaam di gërëm Cerno Ahmed ak Ismaïl mi ndax moom mi yàlla bool nañu comme ni mu ko waxee jarut ñi jaaraat ci man képp ku ma àndat rek 99,9% bàyyee tax ñu ànd bu eboo bokkuñ bàyyi bu eboo bokkuñ ndey ku ñàkk ànd itam xaj na loolu dana ci feeñ bu eboo ñu bokk bàyyi bu eboo ñu bokk ndey bàyyi dañ ko laaj ne ko sa mbokk ak sa xarit bu la ci gënal mu ne xellante woon na suma mbokk di suma xarit xaritoo ci yàlla nag moo ñu boole comme ni mu ko boole woon
ak El Hadj Abdoulaye bi muy wax ci bi mu buggee xale bi jël doomu bàjjanam daf ma fàttali El Hadj Abdoulaye dañ daan waxtaan benn bés dañoo toog mu may nettali am ku mu bëggoon Dakar boobu amagut soxna waxtaan ak ndaw si bañ d'accord mu des ñu ne ko demal wax sa baay moom mu jàpp bés wala mu seet bi mu ñëwee wax ko baay mu ne dafa commencé wax rek pareegul baay na ko déedéet yéen xamuleen jabar jigéen ju rafet ngeen xam jox ko benn gàtt ne ko demal sa kër baay diw nga seet diw moom nag mu am ci problème bu rëy parce que ndaw sële dafa njool xees am karaw ne ko yéen xamuleen jabar jigéen ju rafet ngeen xam loolu it xale bu ko xam xaj na doo juum xale yi nag fi mu nekk nii moom jigéen ñi sax dégg naa yu ndaw yi ñoom dañuy sëyali seen bopp dañuy toog rek jël seen sac wala valise dem seen yoon loolu tubaab bee ko indi feebar la nag buñ ñuy jox Jacques Chirac xarité Abdou Diouf la woon daf fi mos a ñëw doomi Abdou Diouf Yacine daf ko taxoon daal bu gisee Chirac day daw langaamu ko ba Chirac bugg ko Chirac dafa bind lettre pape bi ca Rome mooy sëriñam di ko laaj ndax benn chrétien mën naa adopté xale boo xam ne du chrétien jullit la xam kon kooku am na kilif parce que moom français la kële mu nga ca Rome mais mu ngi koy bind di ko laaj ndax mën naa adopté benn xale boo xam ne du chrétien suñ paree nag seen film yi dañuy wan ne kenn amul kilifa kenn du kenn ilifut kenn yooyu du dëgg loolu il faut que suñ xale yi xam ko parce que dañ lay tardel film yu bon yi ñi ñuy may suñ télévision yi parce que ñun duñ koy jënd bu fekkoon ñooy jënd film xaj na suñ ministre bi bu demee bay jënd film dana sélectionné film yu normal waaye film yoo xam ne daanaka li ñuy sol baaxut li ñuy def gën a bon yooyu rek la ñuy dawalal suñ gone yi bu ko defee li ngay gis ci film bi da ngay foog ne réalité la dëgg la yow itam da nga ko war a def te yooyu amut science fiction la rek yoo xam ne ki bind film bi moo ko bindee noonu pour film bi mën a jaar kon xale yi diine jaa ngi nii moom lañu am tey moom lañu am suba yonent bi takk na ay xare ci ba sonn bañ fett ko ci bëñam bi damm bëñam bi kon diine jooju bu dootoon dara yonent bi du ci sonal boppam noonu bañ koy gaañ suñ sëriñ si itam lu nekk daj nañ ko boo gisee France colonisé ñu presque ñaar téeméeri at te ba léegi 98% ci réew mi jullit lañ nga xam ne suñ bàyyi suñ maam yi effort bu nekk def nañ ko parce que boobu France fu mu dugg daf koy soppi def leen ay diine yu leen topp ñoom waaye ni ñu yàggee Sénégal ak zone bii muy Mali muy Guinée te mënuñ changer côté diine ji xaj na dinañ changer jikko yi am na ab sëriñ Senghor dafa demoon seeti ko ne ko vraiment yow yaay sëriñ parce que yow yaa ngi am ci sa jàkka ji ak sa tool bi ak sa daara ji waaye sëriñ boo xam ne buy tukki première classe lay jël ci avion yi moom bàyyi lay wax bu wàccee dañ koy lalal ay tapis rouge muy gisee ak buur yeeg chef d'état yi di teew ci ay conférence vraiment yow daal yaay kii daal ba mu demee bàyyi oo sëriñ boobu ci téléphone ne ko dégg naa sa gan gi li mu wax waaye nag maa ngi lay moytuloo nga foog ne daf la doon tagg daf la doon nelawloo pour mën a def li mu bëgg bu saxaaba yi deewutoon diggante Màkka ak suñ côté bii doo nekk sang ci diine ji man mii duma ko nekk
su saaba yi toogoon Madina comme ni mu buggee moom nga toog ci sa jàkk ji ak sa tool bi ak sa tey doo nekk sëriñ fii man duma ko nekk keneen du ko nekk comme ñoom sacrifié wu nañ ci yoon bi ba indi diine ji ñu jël ko ñun war nañ fexe ñu nit ba jox génération yi ñëw diine ji bul foog ne daf la doon tagg daf la doon nelawloo moom yàlla mayoon na ko dégg bu gaaw sax loolu it na ko xale yi bàyyi ndaw diine ji moom lañ am tariqa bi itam moom lañ am du affaire yi daayira tonting wala dara wala yaama neex déedéet ñaari wàllu yu yàlla yu wér muy Abdoulaye Wuld al Hajj ak Cheikh Ibrahim Niass Abdoulaye Wuld al Hajj dafa wër marché bi ne nit ñi képp ku bugg a gis wàllu yu yàlla ci tariqa tijaan nu muy dee na nga ñëw suma kër gannaaw tàkkusaan nit ñi ñëpp ñëw dajee këram muy waxtaan ak ñoom ci diina ji waxtaan ak ñoom ci yàlla aljanna alaxira xisaab ba mu yàgg mu ne leen déegi agsi na dugg na ci tànk bi egsi na ci eel bi egsi na ci oom bi egsi na ci lupp bi ba ne egsi na ci dënnam bi ne leen fii déegi toll ci man kenn dee du toll foofu ci moom muy ñeme yàlla Firawna sax ba mu ci accès daf ne gëm naa li Muusa gëm yàlla yuuxu Jibril ne ko bu Firawna répété loolu rek ngeen weccee place malakul mawtu mooy rey mais Firawna moom Muusa ko kii ko rey Jibril ne leen nag maa ngi leen di wax leen lépp lu leen Cheikh Ahmad Tidiane wax ci tariqa bi dëgg la ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammad rasulullah tëdd dem yoonam Cheikh Ibrahim Niass bi muy génn àddina mi ngi fi bàyyi gone yoo xam ne xamuñ ko wasiya bi mu bind muy testament bi ñaar rek la ci dénkaane jumaa ji ak wirdu Tijaan te pourtant mënoon naa dénkaane gone yi nga xam ne gone yi xamaguñ ko sax waaye wirdu yi rek la dénkaane ne kanzun lil ahyaai wal amwaati koom la wala njëriñ la ci ñuy dund ak ci ñu dee kon tariqa bi itam du yëfi ma yaama neex déedéet faydu bi rawi nopp baay bi ko mbokkam yi tëkkoo ba mu tiit ci yaayam lañ jaar parce que xam nañ doom ak yi ndey ne yaayam bu bàyyiwut lii muy wax balaa suuf si di tooy danañ ko suul baayam ñëw ci Sëñ Aliou ne ko bindal ma lettre bu bàyyi nga ko bindal ma lettre bàyyi wax ko ne ko mbokkam yi ñëw nañ ci man wax nañ lii wax nañ lii wax nañ lii ba bàyyi di wax ak moom daf ne ko gis nga lii ma yàlla jox soo ko sàkkuwul yow sax doo ko am malgré yaa ma jur kon faydu boobu itam du yëfi caaxaan ñett yooyu lañ am ñun nañ gën a góorgóorlu yàlla nañu yàlla dimbale bañ jàpp ko ni ko Baay jàppee woon jàpp tariqa bi ni ko Cheikh Ahmad Tidiane jàppee woon jàpp diina ji ni ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàppee woon Cerno ñu ngi lay gërëm bu baax li nga wax suñ diggante doy na du daroon ma ciy jaaraat waaye damay confirmer rek ne li mu wax yëpp dëgg la am na ngërmaane Baay am na bu Cheikhul Xayri moomu Ismaïl mi ak ñi ñëpp te loolu itam indication la pour ëllëg Baay daf daan wax mu ne def ngir yàlla dafa xaw a niroog ñàkk fayda xam nga Cheikh Tidiane bi tey mu ñàng male ku ko fekkoon sama buntu kër muy bale danga naan kii kan la du Cheikh ñu ne waaw ñu ne xay kii ma feebarut moom demut bale ji jumaa ji demut bale ji xabru bi waaye ñëw di bale buntu kër da kon def ngir yàlla dafa xaw a niroo ak ñàkk fayda ci définition bi Baay joxe
waaye loolu yëpp nañ ci dëgg suñ tànk def ngir yàlla yàlla ñu yàlla may loolu réew mi yàlla na ko yàlla sàmm tariqa bi yàlla na ko yàlla sàmm diina ji yàlla na ko yàlla sàmm alamul islaam yi itam yàlla na ko yàlla sàmm Thierno wax na ko léegi dafa am lu ñuy wax IPC yi muy union parlementaire des états membres des états membres de la coopération islamique muy juróom fukki pays ak juróom ñaar mooy parlement wu OCI bi nekk Jeddah chaise bi nekk fële ci Iran 2018 lañ ñi fa éliroon comme secrétaire général ci 2021 bi ci lañ ñuy renouveler deuxième mandat bi loolu it ngeen ñaanal ñi ci yàlla parce que union bi moo war a dox ci diggante pays islamique yu jubóowut te dafay jafe léeg-léeg nag parce que tubaab yi diviser monde islamique ak niñ téye benn parti ci monde islamique boo leen buggee waxee kaay jubóog kële te tubaab bi nanguwut duñ jubóo ba yàlla jeexal àddina bi parce que tubaab bi lañ gën a ragal tànk yooyu ci lañ nekk di dox nii amin ya rabbi yàlla nañ ci yàlla dimbale keroog bañ ñi falee ñi dem di nuyu ji ba agsi ci mursid bi mooy xamina yi keroog wax na ci bàyyi wax yu rëy man loolu sax dafa ma jaaxaloon parce que ñoom chia foogoon naa ne seen mashrab du leen may ñi xam beneen côté bi mu ne ma nag jox nañ la poste bi ci moment bu difficile alamul islami kulluhu mukahrabun c'est-à-dire mu ne monde islamique ay maasu courant moo ko wër muy tubaab yeeg seen intérêt yi muy lu jafe waaye nag ñaan moom lu nekk mën na ko moom wax sax ne ma buñ xamee effort yi sa baay defoon ci diggante Abdou Nasser ak Faysal ci geeru Yemen yaakaar nañ yàlla mën na laa dimbale ci lii loolu yi moom la ñuy ñaan parce que Baye mooy 3e membre fondateur Ligue islamique boobu moo jur OCI moo jur UPCI bi kon xaj na am na lu tax yàlla chargé ñu mission boobu foofu yàlla ñu ci yàlla dimbale ñun ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne jógee nañ Podor ak jógee fu sori yàlla Nouakchott ak feneen yàlla na leen yàlla delloo ci jàmm yàlla sàmmal leen seen yoon bañ mën a dellu fekk seen njaboot gi yëpp ci jàmm ñi des fii itam yàlla na leen yàlla tënk ci jàmm bañ mën a dajeyaat ak seeni mbokk ci jàmm gàmmu tey ba gaa ngi ñëw لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi